Yalla magana, Yalla magana, Yalla kusela, Yalla kusela. Hajim bugela, Hajim bugela. Yalla du sopiku, Yalla du sopiku mu. Xam dara gànnaay la gu yombal dundu waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo. ñi gisoon kéemaan yi yàlla defoon misra ak ci màndik ma bi ñoom ñépp faatoo askanu israel déggadil yàlla tànnal leen ab yonent bu mag bu tudd Samwil ndax mës nga dégg tur woowu. salaamaaleykum. waaleykum salaam. am na ay laaj yoo xam ne bëggoon naa la ko laaj. mës nga dégg turu yonentu yàlla Samwil. Samuel dama koy dégg nii mais defuma ci attention quoi wax dëgg yàlla dama koy dégg nii quoi par entendement par l'oreille mais son vraie histoire moom am na lu bëri lu ma ci ëmp quoi. jërëjëf. salaamaaleykum. waaleykum salaam. dama amoon yenn laaj yoo xam ne bëggoon naa la ko ci laaj ndax mën nga ma cee tontu. waaw. mës nga dégg turu yonentu yàlla Samwil. Samuel déedéet mosuma ko dégg bu fekkee ne amul beneen noo tamit bu ñun ko jàppe parce que Samuel jàpp naa ni bon si arabe wala ñun ko xamee duñ ko woowee noonu daal Samuel boo ma ko mënee wax tamit si neneen. jërëjëf ci tontu yi. Yalla Woo Na Samuel ñu koy jukkee ci téere njiit yi saar 2 ak ci téere Samuel bi jëkk saar 1 ba saar 7. nettali bi mi ngi aju ci ni Yàlla wooye Samuel. gannaaw ba Yosuwe deewee waa Israël amatuñu woon njiit lu boole yilif fukki këri Israël yi ak 2. askan wu nekk doon na def li mu yaakaaroon ne moo gën ci ñoom léeg-léeg waa Israël fàtte yàlla tey topp ay xërëm niki yeneen xeet yi dëkkoon ci Kanaan. saa yu waa Israël daan topp ay xërëm yàlla àtte na leen te bàyyi na seeni noon daan leen noonu waa Israël doon seeni dagg. loolu xew na yoon yu bare ndaxte waa Israël doonuñu jóg ci fàtte yàlla ak di jaamu ay xërëm. saa yu waa Israël tuubee seeni bàkkaar yàlla tànn ci seeni biir ñu maanu ñooñu jiite leen ngir ñu daan seeni noon nit ñooñu yàlla doon tànn ngir ñu jiite Israël ñu ngi leen doon woowe njiit yi waroon nañu jiite waa Israël ngir ñu topp yàlla. ci jamono yooyu amoon na ay njiit yu bare Sedeyon, Debora, Barak, Yefte, Samson ak Samwil njiit lañu woon. yàlla tànn na ci waa Israël ay yonentam kenn ci ñoom moo doon Samwil loolu yàgg na.
Samyel di téere bu jëkk bi saar bu jëkk. lii mooy jaar-jaari Samyel. aana ñaan na doom. amoon na genn góoru cuufeen gu dëkkoon raama ga ca tundi Efrayim ñu di ko wax Elkana baayam di Yerowaam. Elkana amoon na ñaari soxna, kenn ka di aana ka ca des di penina. penina amoon na ay doom waaye aana amul woon doom. at mu nekkaan Elkana day jóge dëkkam dem Silo màggali fa aji sax ji boroom gàngoori xare yi sarxalal ko ca Silo. foofa la Ofni ak Fineyas ñaari doomi Eli yu góor ya doonoon sarxalkati aji sax ji. bés bu Elkana daan sarxal day jox soxnaam penina mook doomam yépp góor ak jigéen ci yàppu sarax si. waaye aana la daan beral loxo ca sarax sa ndax cofeelam ci moom doonte aji sax ji mayul aana doom. wu jëm nag dëkke koo ñaawal ngir naqaral ko ndax la ko aji sax ji mayul doom. at mu nekkaan noonu la saa yu aana demee kër aji sax ji noonu la koy ñaawale ba muy jooy du nangoo lekk. mu am bés gannaaw ba ñu lekkee ba naan ca seen saraxu cant foofa ca Silo aana jóg. booba Eli sarxalkat baa nga ca toogu ba feggoog jënu buntu jaamokaayu aji sax ji. aana dem ba foofa ànd ak naqaru xolam di ñaan ci aji sax ji tey jooy jooy yu metti. ci biir loolu mu xas aw xas daldi ne, ey aji sax ji boroom gàngoori xare yi, sang bi soo nemmiku woon ba nemmiku njaqare ji ma nekke bàyyi ma xel bañ ma fàtte ba may ma doom ju góor, kon dey maa ko sédde aji sax ji giiru dundam gépp. saatus watukaay du jaar ci boppam mukk. ñaanu aana ca aji sax ji nag yàgg Eli di ko seetlu. boobu aana ngay ñaan ca xelam gémmiñ ga rekk kay yëngu waaye déggeesul baatam. Eli foog ne dafa màndi ne ko, foo àppal sa màndite mi, doxal giifal sa ñoll wi. aana ne ko, du loolu dee sang bi, dama di jigéen ju ànd ak naqaru xol waaye du biiñ du leneen luy màndee lu ma naan. dama doon diis aji sax ji sama tiisu xol. bu ma jàppe jigéen ju bon sang bi, bare naqar aku tiisama tax di ñaan nii booba ba léegi. Eli ne ko, kon nag demal ak jàmm, yàlla na la yàlla Israyil nangul li nga koy ñaan. aana ne ko, amiin sang bi, yàlla nag ma yàgg yéwéne. ba mu ko defee aana dem yoonam doora mën a lekk kanam ga leer. lu jëm ci juddub Samyel ak ngoneem. gannaaw gi Elkana dëkkoo soxnaam aana, aji sax ji nag bàyyi aana xel. aana mujj ëmb ca ndeeteel at ma. gannaaw gi mu am doom ju góor tudde ko Samyel. mu firi yàlla dégg na, ndax dane maa ko ñaan aji sax ji. naka la feral xale bi ànd ak moom muy lu tuut mu yóbbu ko ca kër aji sax ji ca Silo. aana ne ko, sang bi baal ma de, waaye giñ naa nga fekke maay ndaw si taxawoon fii ci sa wet di ñaan ci aji sax ji. xale bii moo ma taxoon di ñaan te aji sax ji defal na ma sama dagaan. léegi nag man maa ko sédd aji sax ji giiru dundam lees ko sédd aji sax ji. ba loolu amee ñu sujjootal aji sax ji foofa. yàlla def na Samyel yonent. kàddug aji sax ji néewoon na ca yooyu jamono. peeñu mu leerit tumuranke woon na. mu am bés Eli tëdd fa muy tëdd naka jekk fekk bët ya naqari ba daanaka gisatul. aji sax ji woo Samyel mu ne maa ngi, daldi daw ba ca Eli ne ko, maa ngi, du yaa ma woo. Eli ne ko,
woote wu ma de, dellul tëri. mu dellu tëdd. aji sax ji dellu woo Samwil. Samwil jóg dem ba ca Eli ne ko, maa ngi, du yaama woo? Eli ne ko, woote wu ma de doom, dellul tëri. booba Samwil xamagul woon aji sax ji, te kàdduk aji sax ji dikkalagu ko woon. aji sax ji wooti Samwil ñetteel bi yoon. Samwil jógati dem ba ca Eli ne ko, maa ngi, du yaama woo? Eli nag xam ne aji sax jay woo xale bi. mu ne Samwil, demal tëri, bu la wootee ne ko, aji sax ji, maa ngi lay déglu sang bi, waxal. Samwil dellu tëdd fa muy tëdd. ci kaw loolu Samwil di màgg, aji sax ji ànd ak moom, waccul genn kàddu Samwil mu fanaan àll. noonu la Israël gépp ràññee la dale Dan ca bëj gànnaar ba ca Berseba ca bëj saalum ne Samwil taxaw na taxawaayu yonentu aji sax ji. aji sax ji nag wéye ko feeñu ca Silo. ci kàddug aji sax ji la ko aji sax ji daan feeñoo ca Silo. saar juróom-ñett. bànni Israël sàkku na buur. ba Samwil màggatee, ay doomam yu góor la fal njiiti Israël. taaw ba Yowel la tuddoon, ka ca topp di Abiya. ñoo doon njiit ya ca Berseba. doomi Samwil yu góor ya nag jaaruñu ci seen tànki baay. dañoo lajj topp alal ju lewul, di nangu ay ger, di jalkati dëgg. ci kaw loolu mag Israël ñépp daje dem ca Samwil ca Raama. ñu ne ko, góor gi, léegi danga di mag, te say doom jaaruñu ci say tànk. kon danga nuy falal buur bu nu jiite ni ko xeet yépp baaxoo. Samwil ñaawlu lañu ko ne mu falal leen buur bu leen jiite. mu diis ko aji sax ji. aji sax ji ne ko, déggalal mbooloo mi te def li ñu la wax lépp. du yow lañu bañ, waaye man mii lañu bañ ma doonati seen buur. nañu daan def naka jekk ba ma leen génnee Misra ba tey jii, di ma dëddu, di jaamu yeneen yàlla, noonu rekk lañuy def ak yow. kon déggal leen rekk, waaye artu leen bu baax, xamal leen luy doon sañ-sañu buur bu leen di jiite ji. mbooloo ma nag lànk, déggaluñu Samwil, xanaa ne ko, ndokk buur daal lañuy am. nun itam ba mel ni xeet yépp, sunu buuranu yilif dox jiitanu dinu xareel sunuy xare. Samwil déglu la mbooloo ma wax lépp ba noppi yegge ko aji sax ji. aji sax ji ne ko, déggal leen rekk te falal leen buur. Samwil nag ne bànni Israël, baax na, dem leen ñibbi ku nekk ca dëkkam. gannaaw bu ñu dégloo kàddug yàlla gi, am na ay laaj yu ñu war a mën a tontu. benn, lan moo daan dal waa Israël saa yu ñu toppul woon yàlla tey màggal ay xërëm di toppandoo yeneen xeet yi leen wër? yàlla daan na bàyyi seeni noon duma leen. ñaar, lan la waa Israël daan am bu ñu toppee yàlla? yàlla daan na tànn ay nit ñu maandu niki ay njiit, ñuy dimbali waa Israël ngir ñu duma seeni noon. ñett, lan la aana ñaan yàlla? doom ju góor. ñeent, lan la aana dige ak yàlla? aana dige na ne su ko yàlla maye doom dina ko ko jébbal. lan la waa Israël wax Samwil mu defal leen ko? wax nañu Samwil mu falal leen ab buur. lu tax loolu neexul woon Samwil? ndaxte yàlla mooy buuru Israël, war ñu woon tànn nit mu nekk seeni buur. nangootuñu woon yàlla doon seeni buur moom rekk.
yan melokaani yàlla ñoo feeñ ci nettali bi ak naka lañu ci feeñee? benn yàlla kenn la amul moroom. waa Israël jaamu nañu yeneen yàlla ak ay xërëm waaye yàlla yooyu dimbaliwuñu leen. ñaar yàlla dafa jub. yàlla àtte na leen ba ñu ko toppul waaye aar na leen ba ñu ko toppee. ñett yàlla boroom doole la. yàlla wax na Samwil ci gént liy xewi. ñeent gépp mbaax mi ngi jóge ci yàlla. yàlla may na Aana doom bi mu ko ñaane. yàlla aar na Israël ba ñu ko toppee. juróom yàlla bëggul bàkkaar. bi waa Israël toppee yeneeni yàlla yàlla bàyyi na seeni noon duma leen. jërëjëf ni ngeen dégloo kàddug yàlla gi yàlla na leen yàlla barkeel. beneen yoon dinañu waxtaan ci ni yàlla tànne Sool mu nekk buuri Israël. émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel. bu ngeen amee ay laaj woo leen ñu wala ngeen yónnee ñu SMS wala WhatsApp ci numéro yi 7767660247. ma baamtuwaat 7767660247. yàlla na leen yàlla barkeel. Yalla magana, Yalla magana, Yalla kusela, Yalla kusela. Hajim bugela, Hajim bugela. Yalla du sopiku mu.